dañ koy compté di yan ak lan saa bu mu ñëwee sama lafa dama ko wax na ko xoola damaa yore ay kaay mooy yooyu di nenu kaay waaw nenu kaay yooyu nga xam dama ciy defar góor ba ma liggéey ci garab boo xam ne ni sirop laa koy def te sirop boobu boo ko jëlee mën nga koo teg moo nekk mën na nekk ci frigo mën na bañ a nekk ci frigo pendant 1 an et demi te du am arrière-goût du xeeñ du privé ma defar ko bu ma ko defaree. mooy produit bi yokk cawarte góor nga xam ne ni lu ma def. ndax boo jëlee benn kudd rek mooy kudd yi ñu ane da lekk ba suur nga toog dans 30 minutes nga naan ko mën ngaa dund ba dee doo tëdd te sa kattan même pas 10 minutes da ngay am loo xam ne ni sa wàllu sëy maanaam mosoo ko am. kenn woo na ku ko soxla la dem kenn woo beneen bi waaw beneen bi ci topp li gën a doy waar léegi ma koy def ci biir paj bi. da ngay gis koo xam ne ni. waaw deret bi dafa tilim. deretam dafa salte. waaw deret bi dafa tilim. waaw am ay taas. waaw yoo xam ne ay feebar la. waaw ay micro yi taxawaalu ci sàng bi. mu dem ci hôpitaux yi ñu analyser ko du ñu gis feebar bi. du ñu xam lépp te muy jeex di migré di am ay problème di tëdd di jóg yaramam di tàng muy jàngoroonteeg loo xam ne moom rek moo koy xam. mais bu suñu borom bi dimbalee bu mu ñëw. yàlla may ma loo xam ne ni dama ciy sant sama borom man maay jàkkaarloog doomu aadama léegi nga toog doo tàllal sa loxo doo tëfli doo wax sa soxla du pertaaw du carte de mariage du sàngara laay seete déedéet loolu lépp yonte daf koo xalaat jàkkaarloog moom rek wax da nga may wax sa tur rek ma wax la li ngay dund te boo bëggee man toogal fii ma seetal Cheikh Ndiaye waaw non non ñun temps bi may ñu loolu temps bi may ñu loolu déedéet bàyyi Cheikh bàyyi ma seetal Cheikh waaw temps bi may ñu loolu may ma tuuti rek waaw déedéet waaye may ma tuuti rek ma wax ko ndax nit ñi dañ koo soxla wax ma sa tur Cheikh Ndiaye bismillah yaa tam xëy saatam si saatam ko siyaam yaa ko yaa sayda ko soba yaa sax siyaam nee na ñaari yëf ci yow sa wàllu soxla ak sa wàllu tawatu yaram waaye nee na jamono ji li ngay yëg sa wàllu yaram ci wàllu santé alhamdulilah mais lii sa problème mooy da ngay toog léeg-léeg yaram bi ñuy diis nga taayal léegi da ngay toog nga jékki-jékki énerve sa xol bi neex te doo xam lan dëgg la ay rab la loolu waa xaaral rek waaw noppil ma ñëw waaw bàyyi ma dina la fi wax lu la Sénégal ñàppe bàyyi ma àgg Cheikh bàyyi ma àgg non am na loo xam ne su ma ko wax xamee du ma ko wax ndax du ci télé liñ koy waxee waaye li may wax mooy li yanu maanaam nit ñi yatam xëy satam si satam mu ne bi ci topp ci sa wàllu jafe-jafe ci sa wàllu yaram da nga sant laay nee na dafa am lu bootu ci yow loo xam ne ni après buñ ci wéetee dinaa la ko wax nga fagaru ci ndax luy ñëw ci yow la te baaxul ñaareel bi tamit ci sa wàllu sa jafe-jafe lu jëm ci wàllu mbirum jigéen nee na boo ci duggee ba am ci yaakaar si seen relation day jékki-jékki am ay gàllankoor waaye nag nee na loolu xaar la ba tey xaaral ma ñëw nee na ci sa wàllu wërsëg am nga wërsëg loolu waaye lu ñëw du toog sa loxo day dem rek loolu dëgg loo yaakaar day tas lu la doomu aadama doo ci teg sa bët dégg lu ma wax waaw mais ma ñëw lépp lu dugg sa loxo balaa leneen di ñëw day génnaat bàyyi ma àggale wala man dagg àggale ba doy na waaw sëñ Bass man dama gis mooy li mu wax man dama gis waaw day léegi waaw daal man lu ñëw sama loxo damaa gis lu ma yaakaar man dama gis ma dem këram